asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fu ngeen mën di ne di leen bal ak baax di leen bal tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ci daraje weeru tedd wii ñu dëgmal di weeru koor ak weeru tedd wii ñu nekk di weeru saabaan wolof naan ko ndey koor wala soobaan wala baraxlu nga xam ne moom mooy weeru wàccaay jëm ci weeru koor bu nee weeru koor nag xel yëpp dajandoo ngëneel lu rëy li ci suñu borom defal jullit ñi ab yonentam salawaatullahi wasalaamu alayhi sayyidina Muhammad jot lu ñu ko borom xam itam yaxal ko moo tax Asna Xadim fas yéene wétti li mbokk taalibe yi ci feeñal joxoñ yooyu nga xam ne yonent bu tedd bi joxoñoon na ko ci weer wi ak ngëneel yi nga xam ni moom lañ ci war a góobe ak nan lañuy def ba mën caa jariñu li nga xam si Seexul Xadim bind na ko ci li nga xam si borom xam yëpp rek dëppoo nañu yaatal ko sotatoo nga ngir bëgg fu ab jullit nekk te weeru koor fekk ko muy dund mu fexee góob ci yiw loo xam ne dana dab la ko faatoon moo tax Asna Xadim fas yéene naa indi ay waxtaan yoo jot li mbokk taalibe yi di ci wéttali nan la ñuy mën a fexe ba jëriñu ci weeru koor ndax weeru koor daj na kàpp ngëneel waaye ngëneel li kenn ku ci nekk nag yaa koy sàkku rawee ci nag sa juróom-ñaari cër yi nga xam ni mooy réyal say jëf mooy réyal sa dayo wala mu tuutal ko nan la nit ki def ba weeru koor yi mu mën cee sàmm ay cëram fexe ba xoolam teewlu màggug boromam ak màggaayu weer wi ci jëf lu baax ak teet mboolem loo xam ni lu nu tere la loolu Asna Xadim fas yéene na cee taxaw ànd ceeg seenu mbokk seenu donga Moustapha Gueye Thiès incha allahu bis bu nekk rek mu tànn ci waxtaan yooyu jot li mbokk taalibe yi ñu mën koo wétli ko ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ku ne xam na diggam ak weer wi kon boobu tool lan fi bàyyil xayru siyaamu ramadaana bi orif la waxoon moom sëñ bi gën gu woor weeru koor ci moom lañ ko xam ne kon incha allah na ñëpp di nekk waxtaani incha allah min maliki fi ka isadan bila